soobee yàlla tey ji la altine inshallah altine bi di ñëwaat ak jot say jëm loolu wees na le 10 duma ko def déglul man xawma le 10 man xam la laa xam fukki fan ci weer bi mooy le 10 boo jàngu da ngay wax wala jàngu da ngaa lànk sa sayu xasaw yi jàngal nga lànk la doo lànk Lamine yaa ngi may xas may ma jàmm sa kanam guddi jigi na fukki dëkk Lamine yaa ngi may xas de Lamine moytu sa bopp nag wax daal moo déglu ma wax la moytu sa bopp nag moytu sa bopp nga yëngal de xamoo dara si blow ba tax na à chaque fois soo jugee blow benn affaire am na moom mooy que waa ji si je ne me trompe pas moo ko fay par GPS. yow da nga neex xamul lu ma neex si yow da ngaa mën a saaf di takk déguisement di ndoo gaynde booy ay sumb chaque jour sàmm moom comme ni nga sàmm sa bopp jaaro bi bëri na ay valeur nga naan ko mbëggeel dafa diis ay waay dafa bëri doole yaay sama àdduna waaw yaay sama àdduna ki nga bëgg ba bëgg. Retrouvez votre série Nit ak Jikkoom les mardis et tous les samedis à partir de 19h30 sur youtube stv.com.